أودي إليك مسلما بشكر ذا. ñetti xasida yi la sëriñ Muntaxa digle ne nañu koy jàng di ci ñaan suñu borom mu dàqal ñu tawat ji di coronavirus ak yu dul moom muy matlabu shifa yaa rabbi bil mustafa ak wakaana xaqan ñuy xasida yoo xam ne cheikhul xadim radiallahu anhu moo leen taalif. matlabu shifa maanaam li ñuy sàkkoo ak wér muy xasida gu am njariñ lool ci wàllu wér-gi-yaram ak képp ku bëgg a mucc ci mbooleem tawat yépp. wax nañu ne li taxoon sëriñ bi taalif ko mooy dafa mas a tawat ju metti moom sëriñ bi, tawat ju metti ba àgg ci munta jël xalimaam sax di bindal boppam, ci la taalif xasida gii mu doon wax soxna Awa Buso mi waajuru Sëriñ Fàllu di ko bindal. wax nañu ne bi xasida gi àggee ca la ko suñ borom defalee ak wér. tawat jooju sax sëriñ bi junj na ko ci biir xasida gi. xasida gi yaa rabbi bil Mustafa. Likey